Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kane. juróom ñaara ngi nii ku leen moytuwut loo jëfal yàlla doo ko yóbbu. juróom ñaara ngi nii ku leen moytuwut loo mën a julli loo mën a woor doo yóbbu dara. te nag sunu borom waxul man faala man jaa la wax bil xasana ku indi lu baax waxul nag ku def lu baax ku indi la wax indi gën ak daa jafe. jàngeen ci bind maam Cheikh Al Hadj Malick wa man ata gayra masnuunin gis nga wa man ata la wax waaye waxu doon faala kon def lu baax yomb na yóbbu ko yombal xiyaama jafe. juróom-ñaar yi nag boo leen defee doo yóbbu dara. ba muy lim juróom-ñaare mu ne ashirku billaahi waaye boole ci asihru ak njabar. gis nga bis boo demee cib jabarkat mu toog nga toog mu defal la dara keroog ba nga tàmbalee julli ba fi nga yem yaa ngi ci zéro. yàlla gett na sa julli yëpp. soo demee te gëmoo ko maanaam nga dem ci jabarkat bi mais nag lim la wax gëmoo ko yàlla lim lay bindee mooy mboolem jàkka yeeg jumaa yi daf fi def note de service. note de service mooy lan bu fi diw jullee bu ma ko mel malaaka yët fii ba 40 jours nag jàkka joo dem yàlla bëggut jumaa joo dem yàlla bëggut boo jullee sa kër yàlla bëggut yaa xam boo demee ba Makka di jullit yàlla bëggut jàkk yëpp note de service la fa yàlla bind. soxloo ma julli kii bu ko fi kenn indi loolu tax dafa seeti woon ab jabarkat te gëmu ko nag laa wax ndax fi ne fu nogay jaaxlee day woowu jiwa ne ko kaay nga ma ci diw an nogay mu ne kaay rek yow jabar lu woo man maay dem nga topp ca yow mi ca yuntu baa ngi wax waxul nogay miy jabarlu yow mi ko gunge pour dem ca 40 jours loo julli yàlla soxlawu ko. njabara bon ak njabara bon man sax dama ko war a yemale fii rek. mu ñëw ci beneen tomb mooy jeexental gi njabar di def ak milieu yi muy am. ak njabar du daal kenn nag mbokk yi illa bi isnillah loolu tam na ngeen ko xam wa ma hum bi darrina bihi min ahad illa bi isnillah. ku yàlla bàyyiwut ak gaay dañ la mën a dara kon nag nooy def fexe ba yàlla du la bàyyi ak gaay. Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kane.